parce que nag dama yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom. parce que nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. oui sama ndey ay waay Sénégal waa lii mooy Sénégal damay laaj ma ne lii mooy Sénégal lii mooy Sénégal lii mooy Sénégal maanaam lii mooy Sénégal gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaat jox leen seen wàccuwaay naan leen talax-lax réew mi ak dajji ma xabareem kukurise yaa xam réew mi kukurise yaa xam da ngay sonn rek mais kukurise sa bopp dégg ngeen kàddu yi nga xam ne sunu yaay ministre de la justice yëkkati na ko jëmee ci Farba Ngom maanaam vidéo bi yéen ñëpp seetaan ngeen ko duma ko tegaat duma ko répété maanaam libération avec la provisoiration maanaam liberté provisoire yii liberté provisoire yii lii maanaam koo xam ne liñ ko doon toppee bi mu demee ba dugg ci biir kaso bi maanaam def na yeneen délit yoo xamante ne war nañ ko koo toppe wuñ ko ba pare libéré ko libération provisoire dégg ngeen ministre de l'intérieur maanaam astafurlah ministre de la justice maanaam kàddu yu mu yëkkati maanaam man il me semble maanaam Farba mi xanaa coup d'état la doon waaj wala complice su Baye Bassirou damay laaj rek waa téléphone yi bari na de téléphone yi noq naa bari de Farba Ngom ndekete lim ne ci biir di fen Farba Ngom daa feebar yaxu na marqué jóg Farba Ngom gi baaxul ndekete Farba Ngom moom dara ump ko ci biti Farba Ngom mi ngi ci biir mais dara ump ko ci biti maanaam man mi ne ci biir ci dëkk bi sax Farba Ngom moom ëpp information maanaam Farba Ngom mi ngi ci biir kaso bi li nga xam ne yoon da koy tere maanaam Farba Ngom nañ ko jaat yóbbu ko kaso ci yoon maanaam même bu fekkee liñ ko doon toppee setal nañ ko délit yi mu defaat nañ ko yoon yóbbu maanaam koo xam ne tey liñ ko doon toppee te dara setu ci nag te libéré nañ ko libération provisoire ku faire pele ku corriger yaa xam mais lii lan moo ne ci ginnaaw damay laaj rek maanaam question la bu ma leen di posé en tant que sénégalais ak sénégalais maanaam lii lan moo nekk ci ginnaaw ministre de la justice génn na ni Farba Ngom ba mu nekkee ca kaso ba bi ñu defee ay visite yi nga xam te moom lay def ci kaso yi maanaam di contrôler prisonniers yi Farba Ngom néegam fekk nañ fa ñaari téléphone maanaam muy jokkoog waa réew mi ak waa bitim réew di jokkoog ay avocat am ak waa këram di jokkoog ay kilifa yoo xam ne nee na ay homme politique yu màgg lañu fii sunum réew Sénégal muy jokkoog ñoom li ma ci gën a noq a neex nag mooy Farba Ngom sa prono yi addi damay laaj Farba xanaa sonnoon noonu mallu loolu ma gën a noq a neex ci information bi maanaam Farba Ngom ay téléphone am la yor dégg naa benn ci ay avocat am di ko envoyé ay prono ay lambinaar ay paq puk wañaabeen bi Sénégal a neex man waxoon naa ko fan yow def naa vidéo ni Farba Ngom instant bi lu dul sonn jàpp ko daa gëj a daanu daa gëj a nërmeelu man li gars yi ragal wax fii laay taxaw di ko wax voilà monsieur ministre de la justice yëkkati na ci ay kàddu mais mënu caa yegg voilà Farba Ngom ay prono la doon seetaan ca kaso ba ay prono maanaam lépp lu xew ci réew mi umpul Farba Ngom di jokkoog waa intérieur ak waa l'extérieur maanaam waa réew mi ak bitim réew di jokkoog waa Maroc xëy na bàyyi Macky Sall États-Unis waxi nopp ak ay avocat maanaam dara umpul Farba Ngom fii sama dëkku maam ñu ni kooku prisonnier la maanaam kan moo ko yombalal loolu ak kan moo ko may possibilité mu yor ay téléphone ci biir kaso musuma koo dégg man te musuma koo gisit waaw ba pare kooku la ñu àtte ni set na daat koy libéré provisoire xaw ma barke rasulillahi réew mi tee ñoo cotiser jaay réew mi man réew mi tee ñu ko séddoo ku ne jël sa wàll Sénégal lii mooy Sénégal lii Sénégal kañ lay baax ak ñun kañ lañu am yaakaar ci jëmm joo xam ne tey bu dikkee defar Sénégal maanaam njuuj njaat yi ba ci biir kaso yi Farba Ngom mi ni libéré démb xaw ma tey liberté provisoire ci faire pele moom Farba Ngom ndekete daal ay man daal je suis désolé Farba Ngom ndekete daal daa gëj a daanu kaso daa métti ndekete man li gaa yi ragal wax maa koy wax ay prono loon sante kaso ba di jokkoog waa Sénégal ak waa Maroc waa États-Unis ak ponkali na ci réew mi
xaw ma coup d'état doon wàcc xaw ma lu mu doon wàcc tout ça pour ça ba pare moom la ñu libéré liberté lan provisoire ku corriger yaa xam lii la madame wax yéen ñëpp dégg ngeen ko. dafa am ay gëstu yu ñu doon def fan yu yëpp depuis ay semaines di xool ki ñuy wax Mouhamadou Ngom ñu koy woyee Farba nekk ci mandat de dépôt yoon téye ko teg ko loxo ñu xool nag ni dafa amoon ay jëf yoo xam ne yi ak ay taxawaay yu mu doon am ci jonkonteeg ñeneen te loolu dafa laaj yoon gën a xóotal liggéey bi gën ko gëstu moo taxoon nag ma ñëw di leen ko yëgal moom xam ngeen ne yoon daf ko teg loxo ndax daf ko teg dafa am loo xam ne dañ ko jiiñ muy li ñuy wax association de malfaiteurs c'est-à-dire que di ànd ak di liggéey ak ñoo xam ne ñii du nit ñoo xam ne ñii dañu nitu yoon wala dañu jub ñu jubadi blanchiment de capitaux mooy jël xaalis di ko jël di ko soppaliwaat ci beneen anam wala di ko yore di ko ci yoon boo xam ne anam yoo xam ne du yoon awul yoon ñu boole ko tamit ci escroquerie lu ëpp fanweeri milliards ak benn jóge na sax fanweeri milliards ak ñaar ak lu ëpp juróom-ñeent fukki 91 juróom-ñeent fukk ak benn milliard ak lu tegu li ñu seet nag li ñu gis nag bi ñu demee di seet cellule am ñu def ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci décembre 2025 moo ne dañ fekk moom mu yore ñaari téléphone portable te loolu dañu koy tere koo xam ne kii yoon dafa teg loxo kooku violation loi bi nga xam ne mooy tënk képp koo xam ne kii yoon dafa la teg loxo nga nekk ci établissement pénitentiaire loi boobu di loi 87-15 règlement bi nga xam ne moo tëgg administration pénitentiaire appareil yooyu nag bi ñu ko gëstoo seet ko xool ko dañ ci gis ni moom mi ngi nekk ci ay waxtaan ak ay échange ak ay jokkonteeg ay nit yu nekk bitim réew Maroc Mali Autriche Bangladesh États-Unis mi ngi nekk tamit ci mbirum lijjanti xaalis soppan aji yénnee xaalis ci biir Sénégal ak sax bitim réew ba sax mi ngi nekk ci am na ay chantier yu muy tabax mi ngi koy topp mi ngi topp daal ay activité mi ngi tamit di waxtaan ak ci téléphone yooyu ak ay nit ñu bare ay kilifa yu bare ci réew mi ñi nga xam ne ñi dañu nekk ci mbir ci langue politique am na ci ñu waxal lu bare am na ci koo xam ne kii ni wax na ak moom ñeent fukki yoon ci ñeenti téeméeri yoon ci ay wax ay appel WhatsApp ak ay échange ak ay waxtaan yu ñuy def waxtaan tam ak ay avocat lu bare su xam ngeen ne am na ñetti avocat yoo xam ne yi ay ministre la ñu woon am na ci kenn koo xam ne sax wax naa ak moom lu bare ay minutes yu bare ay waxtu sax yu bare ci loolu ku jigéen moom tamit wax naa ak ay journalistes yu bare am na ci ñoo xam ne ñii wax na ci ak ñoom ay waxtu ci lu jóge ci période boobu ñu ko doon mu yore woon téléphone yi loolu nag seetlu nañ tamit ni bi ñu xoolee téléphone yi gis na ni bare na ay bataaxal yoo xam ne yii mi ngi ko doon partagé boole na ci sax loo xam ne lii ci attee benn nit boo xam ne bii mi ngi ci loxo yoon mi ngi woon ci loxo yoon wala mi ngi ci loxo yoon ñu téye woon ko procès verbal bi c'est-à-dire PV yi nga xam ne yii kenn waru ci teg loxo moom ñi ngi ko doon yénnee mi ngi ko doon jot mi ngi ko doon yore di ko yore di ko jàng di ko yore di ko échanger ak ñeneen leneen li mooy ci wax dëgg yàlla ñu baal ma ak mais fekk nañ fa tamit ay vidéo yoo xam ne yi vidéo yu ñaaw la ci waruñu ko di yore ci biir prison ba tànk di ko sax partage ak avocat loolu nag am na lu ci topp loo xam ne ñun jàpp nañ ni tamit
ay waxtaanu politique la ay complot politique dégg nga yoo xam ne ñu ni dafa nekk ci loo xam ne dafa mën a yëngal Sénégal wala yëngal réew mi loolu nag ba ko xoolee liñ ci jëkk a taxaw mooy ni avocat yi nga xam ne ni dañ ci bokkoon te lii dañu tegg yoon bâtonnier bi moom dina am luñ ko sant mu def ci liggéeyam mais nag jàngat bi ñu ci jàngat mooy dañoo war a xool ñu xool ndax ki nga xam ne ci mooy Mouhamadou Ngom Farba ndax wér-gu-yaramam bi ñu naan yaramam neexul ndax loolu lii ñu gis ku feebar mën na ko def. ok man nag man la maîtresse de la justice man xam nga lu ma ci neex prono yi da doon daaga ja daanu war baa ngay seetaan paq poko ñaa bi man newoon naa la yow kàccoor la benn faxa moo leen jàpp dugal ko suñ kaso yi te comprendre duñ ko léegi kooku lañ seetal tey donc tout ça pour ça mais Sénégal kañ lay baax Sénégal kañ lañ mais kan moo may possibilité xam nga ministre de la justice génn na wax mais dëgg li mu gis li may liir sax ñi ma koo wax daa rafetal mënoon naa cee jot fii laay toog dul ko sénégalais yi mënoon na maa jot ci kayit yooyu nga yor nga naan maa ngi jéggalu ci kàddu ban jéggalu dañ laa teg ci poste pour lu xew ñu xam ko ab poste boo ko di ko doxal amul ay maa ngi jéggalu ak naa ngi nangam sàngam affaire bi teg ko taabal ji mu leer wala nga publier dossier yi ñu xool ko lire ko jox ko gars yi information yi daa war di circuler la maîtresse de la justice wala bokk ay mooy maa ngi jéggalu moo ko def ko wax la bëgg ay prono la doon seetaan ay avocat ma ko doon yónnee affaire de poko ñaa bi voilà day leer Farba Ngom ndekete bi mu nekk ci kaso bi dara ump ko ci biti dara ump ko ci biti man lu mu doon wàcc laa xamul ak yan ponkal la doon dégganteel téléphone xam nga loolu dafa ngi ci maanaam Farba yan ponkal la doon dégganteel ci biti maanaam yan ponkal yan kilifa quoi xanaa Basiru yëgu ko laa xanaa Basiru wax dëgg yàlla xanaa Basiru yëgul bi am yëg na ko seenum réew ak ngoog saa yu ma génn réew mi dem Mali bu mu leen bett Sénégal kañ lay baax kañ kii leen setal libéré ko liberté provisoire sans lan mu koy waxatee di corriger yaa xam biir kaso lu toll ni kaso nga dugg fa di seetaan ay paq puqee ñaabee bi Farba ngay daay den xëy na daal di doon mbal la chance élevée man li attunu ma ko